asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu doole dal doole wér doole jàmm si réew mi mbokk yi bokk ci coow li xam coow li ko gën xam lu waral coow li ko gën bokk ci réyandoo bi te war xam lu waral riiw mee ko gën may lu ñu la wax ne nañ bokk ci coow li xam li waral coow li ko gën sama gars yi ñu ngi daan wëndeelu te xamuñu luy wëndeelu moo tax bokk ci coow day xam ni yëkkati coow li ko gën de di yëkkati coow li wëndeelu waaw la deel yaa ak laam waaw gi 6 la deel gi 4 yaa gi 10 laam gi 30 muy 50 waaye ñii est-ce que am nañu 50 xamuñu ko 50 ci bi ñu xamoon 50 mooy les 50 portes de l'intelligence les 50 portes de l'intelligence xarañte moo tax élève ba xelam neexee sax di naan élève bi xelam dafa neex dafa intelligent lu mu jàng du ko fàtte dafa ñor dafa mën a ràññeetle borom xam-xam la loolu muy intelligence 50 mooy 5 l'étoile flamboyante l'étoile à 5 branches mooy jëmbal doomu aadama 5 mooy le mouvement xam nga boo xoolee nombre yi 1 ba 9 5 mooy si digg c'est le centre moo tax ñu gars yi daan maanaam ki dul déplacé wu tey yëngale ki dul bouger tey bouger pour tax muy bouger tey moo ne le centre mais ay xëcc di yóbbu li ko wër kon wëndeelu c'est un mouvement mais mouvement dans l'intelligence loolu muy wëndeelu maanaam doxantu boo xam ne dafa ànd ak xam-xam ànd ak ràññeele kon moo tax loolu xéwal rek da mën a jóg kii déplacé wu di wuti mu ànd ak xarañte mën nañu am yaakaar ni la muy jur xéwal lay doon moo tax ma ni coow li bari na waaye ñu bëri xamuñ la war a coow li tey incha allah rek balay yàgg leen yëg xéwal yi ndax tey defe naa lii mu def voyage bii Ousmane Sonko def en Chine rek si même la coopération internationale dafay yokk ndax tey moyen de pression la même mu pour FMI Banque mondiale xam ni bu dul ñoom it mun nañu am yeneen partenaire te chinois yi ku ne xam na ni amuñu caaxaan kon loolu opportunité la bëgg dem ci maa ngi woon Espagne du bu yeneen bunt foofu bu ñu boolee lépp xéwal lay doon kon nañuy rafet njort tey rafetal tey rafet wax xam leen nga génne baat fekk baat boobu xéwal rek lay jur ñetti 50 mooy 150 mooy cheyfu boo se waxee ñett mooy 450 hasbunallahu wa ni'mal wakiil hasbunallahu wa ni'mal wakiil te ku ne xam ne loolu mbóota ngi si kon yal na yàlla wéral yal na yàlla aar yàlla dolli jàmm te xam ne nag ñii day incha allah rabbi fu baax rek lañ jëme réew dañ leen ñaanal yàlla gën leen dëgëral
waxoon naa leen ko ne woon naa leen day incha allahu rabbi xéewal dana am xéewal dana am si fi may jeexale tey nag leen ko may mooy ku gàllankoor yàpp ne si gàllankoor ay jafe-jafe bindal ismu jalaal nga ràbbale ko ak faatiha ismu jalaal bu ñu ràbbale ak faatiha kitaab nga def ko cangatu juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla na saafara say mbir képp ku lekkati jël am méthode biir jële ko si lekk méthode biir jële ko si lekk isa zulzilati ngay bind ba si axbaaraha wala nga jàng ko si axbaaraha nga baamtu axbaaraha bi juróom-ñaari yoon def ko si ndox nga naan biir boobu dana seet te lekk kooku jàmm rek lay jur si biir yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla doolu jàmm si réew mi incha allah rek ba ngoon ngeen kar ñu si 19h30 jëm 20h daa ñëw yéen suñu chaîne en direct suñu chaîne YouTube muy Pajtal TV ngeen kar ñu incha allah ñu commencé liggéey bi nii mais bu ñu wàccee daañu jàkkaarloo yéen si yeneen ni tegtal jërëjëf